Ndeye Mariam Ndiaye. asalaamaaleykum mbokk déglukat yi dalee nag jàmm tey jii de jublikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy yëgal ne tere gi nga xam ne nag moom la gouvernement wu réewum Sénégal tere woon ñuy jëlee ferraille bi fii ci biir réew mi di ko yóbbu ca bitim réew dafa mel ni nag ne am na tey jii ñu daal di xotti li ni mel jublikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne Someta di ab kërub liggéeykaay goo xam ne dafa yëngatu ci wàll gi ni mel ñoom de la nguurub Sénégal nag joxoon ngir ñuy def liggéey gi ni mel maanaam daal ñuy jënd ferraille gi nga xam ne moom moo nekk fii ci biir réew mi wante ñoom ne dañoo xëy rek daal di gis ne ferraille gi ñuy jot nag ma ngay wàññeeku bu baax a baax la ko waral moom mooy ne am na ay indien yoo xam ne nag ñoo ngi koy jëlee fii ci biir réew mi di ko yóbbu ci bitim réew julikaay bi di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne société Someta ñoom de fu mu nekk nii daal dinañuy nag jël ab plainte jébbal ko procureur de la république beneen plainte tamit daal dinañu koy jox njëriñ gu ñu dénk wàllu yoon ci mbirum Aïda Ndiongue la ñuy jukki ak julikaay bi di enquête ñoom de ñu ngi ñuy xamal ne kii di Moustapha Diakhaté nekk nag ki jiite groupe parlementaire bi ëpp doole nag foofu nga xam ne moom mooy ci assemblée nationale ñoom de la ñu gis moom mooy daal ne koppar gu takku yi nga xam ne nag moom la soxna soosu am war naa tax nag ba ñu wéyal lépp lu jublu ci wàllu traque des biens mal acquis maanaam daal képp koo xam ne da nga luubal kopparu réew mi ñu xool ba xam fan nga ko def fexe it nga daal di koy indi ci nu mu gën a gaawee wante ci biir julikaay bii di enquête mi ngi ñuy xamal ne du Aïda Ndiongue dong de la ñu war a mën a toppee nag ci wàll gi ni mel ndaxte am na ñu bëri ñoo xam ne nag tey jii de koppar bu dul jeex nag la ñu am wax nañu li ñëw tamit xool ba xam ñooñu ñëpp fan la ñu jëlee li di mel loolu nag moom moo tax ba ci biir julikaay bi di la tribune ñoom ña ngay laajte sax bu weesoo Aïda Ndiongue kan moo ci topp maanaam daal ban beneen milliardaire nag la ñuy li ñëttu ay mbiram ci biir julikaay bi di l'observateur waa UJTL sax ne ñoom fu mu nekk nii nag am nañu ab liste nit yoo xam ne daal fu mu nekk nii moom ñi nga xam ne ñoom ñooy waa CREI yi wax nañoo li ñëttu seen i mbir ngir xool ba xam ñoom it fan la ñu jëlee seen koppar waa UJTL daal di tudd turu Arouna Dia Yérim Sow Cheikh Amar Moustapha Niass Tanor Dia Baba Diaw ak tamit ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi di Macky Sall wante li am ba des daal ci mbirum Aïda Ndiongue jublikaay bii di Direct Info mi ngi ñuy xamal ne daal dinay lëbëjee république bi ndaxte ba procureur daal di fësalee nag am amu ki nga xam ne de moom mooy Aïda Ndiongue ñu daal di wax nag ne weesu na 47 milliards ñi nga xam ne ñoom ñooy ay avocat am ñoom it nee nañu tey jii dinañu daal di fësal seen i kàddu tontu nag jëmale ci ki nga xam ne moom mooy procureur Serigne Bassirou Gueye daal di firndeel ne moom li mu def ab violation la maanaam daal dafa jalgati yoon ñu wax ak julikaay bi di Le Soleil ci inauguration bi njiitu réew mi doon amal fële nga xam ne moom mooy ca Diamniadio ab hôpital boo xam ne dañu ko jagleel xale yi nag la doon inauguré ci noonu sax la njiitu réew mi daal di fësale ay kàddoom wax nag ne dina fexe ba lépp lu jublu ci wàllu wér-gi-yaram mu daal di mucc ayib fii ci suñu biir réew julikaay bi di Rewmi Quotidien ne njiitu réew mi nag bu jógee ci wàll gi ni mel war na dafit kem kàttanam ngir fexe nag ba mbirum xëy ñu daal di koy am ci ni mu waree fii ci biir réew mi ndaxte julikaay bi di Rewmi Quotidien mi ngi ñuy xamal ne fii ci biir Sénégal de am na ci lu tolloog 2 millions ci ay ndaw yoo xam ne amuñu liggéey kàddu yi ni mel secrétaire général du MEDES di Aïda Mbaye moom moo ko daal di fësal moom ñëwaat na nag ci wàllu waajtaay yi nga xam ne ñoo ngi koy amal jëmale ko ci wàllu forum du premier emploi nekk nag loo xam ne daal mën na jàppale nag ndaw yi ngir ñu am liggéey wàllu lamb la ñuy jukkee ko julikaay bi di suñu lamb mi ngi ñuy xamal ne combat bi nar a am ci diggante Modou Lo ak Eumeu Sène ci fanweeri fan ak benn ci weeru janvier fu mu nekk nii moom amateur yaa ngi koy xaar julikaay bii di suñu lamb ne nag kii nga xam ne de moom mooy Eumeu Sène moom nag wax naa moytu bu baax ki nga xam ne nag moom mooy Modou Lo ndaxte la mu bëgg nag moom mooy daan ko wante nag na moytu ndaxte am na ay ndëgg sërëx yu bëri yoo xam ne nag Modou Lo de dina ko teg ngir fexe nag ba li ni mel du am ba léegi ci biir julikaay bii di suñu lamb ñu ngi ñuy xamal ne joriñ gu ñu dénk wàllu tàggat yaram di Mbagnick Ndiaye moom ne dafa xamle ne stade Demba Diop dinañu ko tëj nag ngir fexe ba daal di koy defaraat wante nag li ni mel neexul dara ñi nga xam ne rek ñoom ne promoteurs yi ndaxte ñoom daal dinañuy ŋaññi kàddu yooyu nga xam ne moom la joriñ gu ñu dénk wàllu tàggat yaram di Mbagnick Ndiaye daal di fësal dañu koy jeexalee ak xibaar bi nga xam ne moom moo fës tey jii ci biir julikaay bi di Le Quotidien di ab luubal goo xam ne dañu kaa nemmeeku ci benn ONG goo xam ne dafa tudd La Samaritaine ONG boobu nag daf fi taxawaloon benn coopérative d'habitat maanaam daal ngir fexe ba képp koo xam ne nag da nga bokk ci wàll gi ni mel nga war a mun a am kër ñooñu nag nga xam ne ñoom ñoo bokkoon ci biir projet boobu daal dinañuy cotiser ci lu tollook juróom-ñaari at wante nee nañu nag non seulement gisuñu sax ay kër yoo xam ne moom la ñu leen tabaxal wante koppar ga ñu cotiser woon yëpp de dañu kaa luubal li moo nekkoon mbokk déglukat yi li ngeen a fës ci biir kay ñooy ñaanal njaxte du bës ak jàmm